sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa laaj mag ñi ndax xam ngeen àdduna ne leen àdduna mooy bu ñu nee diw bàyyikoo na fi ñu di ko waajal ka jóg ñëw ca kër ga la muy fekk ca wana wa ñu di ko waajal nee na loolay àdduna xëy na yaram wi la bëgg a wax kañu ne bàyyikoo na fi boo demee doo ko fa fekk jëmm jooji nga fa fekk ñu di ko waajal kenn soxlaatu ko kenn du ko fat kenn du ko denc fenn su rekk a cay mujj nee na loolu mooy àdduna ni ma déggee waxtaan wi nag moo di sunu borom subhanahu wa taala bi mu bindee ruux yi ba noppi da leen a sant loo xam ne mënuñu ko amal ci lu dul jumtukaay mu mel ne koo xam ne da nga ko indi ba ci ab tool nga ne ko lii yaa koy bay mu ne la lu ma koy bayee mu jox la ab gopp naka noonu yaram wi mi ngi mel ne ab gopp ci ruux boo bayee ba noppi da nga ko fay wacc wala nga delloo alastu bi rabbikum xaalu balee suñ borom subhanahu wa taala daa wax ne ndax duma seen borom yéen ruux yi ñëpp ne ko axakay mu daal di bind yaram yi def ci di xool daal di ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni wallahu taala huwa ahlam sëriñ Falilu radiallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daa am lu ma bëgg a xool ci mun jit sëriñ bi tegtal ko fa mu nekk mu dem seet ko gisu ko sëriñ bi jógal boppam di xool ci gaal yi ba génne ko jox ko ne ko ana sax loo koy doyee mu ne ko daa am benn baatu arab bu xaw a jafe bu ma ciy xool sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara ne ko xoolal ma ci baatu huddan mu génne ko di bëgg a wax sëriñ bi ne ko primi day matumaa wax dama bëgg nga xam ne lu ngeen fi saytu lu dul baat boobu ab saay-saaya leen ko ëppale ndax xam nga garabu ron mu ne ko am na gu nekk fii de sëriñ bi ne ko néew na nga dégg gone yi wàcc leen ron gi jub gaa ko musal néew na nga dégg gone yi wàcc leen ron gi ron googu nag jub gaa ko musal kon baatu xuddan boobu mooy ak jub nee na lii nag benn mooy gànnaar wala muy cëyeen wallahu ahlam am na naar bu mos a wax sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu kayfa xaaluka maanaam na nga def sëriñ bi ne ko bil xayri wal aafiya jàmm rek ba ci yoonu ñetti la mu ne ko tarku maa laa yaani bàyyi lu nu amalul njariñ wallahu taala huwa ahlam sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa tomb juróom ñaari tomb tudde ko la yoonam ak jaam ñi ba yey leen tomb bu njëkk bi mu ne wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi yëggadi wu ma fi siiwadi wu ma na ngeen def santaane yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant ab sëriñ daa mel ne am na ñuy wax sax ne na ngeen def tere yàlla yi am noonu wallahu ahlam sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara nee na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muy nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi su ngeen demee ci bàmmeel yi lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara mas naa tomb ñaari tomb ne kenn deful kenn dara kenn defulul kenn dara lu waay def boppam daal di bind man amila saalihan fa li nafsihi ci suuf maanaam ci suufi ñaari tomb yooyu moom la ko binde sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara mas naa wax sëriñ Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhu ñi nga xam ne dañoo ñëw di jaayanteeg yéen ngir yàlla subhanahu wa taala na ngeen leen nongul lépp lu ñu leen jox na ngeen ko jël su ko fa soxla fekkee na ngeen ko ca def la ca des na ngeen ko jox jaami yàlla yi siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa laaj maam Cerno radiallahu taala anhu nu muy nelawee mu wax ko sëriñ ne ko loolu tàmm gu njëkk la man su ma fabee ndox teg di xaar mu bax foofa laay nelawee bu baxee ma yeewu nettali bii nag bëri na lool ay waxiin moo tax ñu seet ni mu gën a leerate gën a gàtt ñu indee ko noonu sëriñ bi itam nee na du sonn du lot te loolu nag daanaka mooy du ma nelaw man zannani fi layli wa nahaari saata abdi fal jahlu fil jihaari wa inshaa rabbi la ara dahra saawani wallahu alam kon sëriñ bi moom du nelaw te itam waxoon na ne su tegee setala gi ci fourne bu boy bi def ci li tolloo kaasu ndox ci wiit muy bax maanaam mu teg ko muy tàng balaa bax mu yeewu loolu lépp day tegtale ne moom du nelaw
léppam rek jaamu suñu borom subhanahu wa taala la yàlla nañ ko yàlla fayal sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëñ Mandumbe radiyallahu taala anhu ne ko neel Cerno mu wàccee Jibril ba muy ñëw daa dajeeg moom mu ne ko wàccee na ma wallahu ahlam sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana wax njaboot gi lu ngeen fi saytu lu dul ak jub ab saay-saay leen ko ëppale lu ngeen fi saytu lu dul ak jub ab saay-saay leen ko ëppale te ab saay-saay mënta am lu baax te yéen baax ngeen ba dara xewagut siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woo sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Abdourahman Lo ak sëriñ Baara Ñang Jaabi ak sëriñ Fadilu Mbàkke radiyallahu taala anhum yabal leen ca néegub juróomi ponk ku nekk mu wax la fa ngay toog ne leen wet ga féeteeg penku na ngeen ma ko fa baal ba mu agsee nuyoo ñu delloo ko nuyoo mu door a dugg bi mu duggee ne Mouhamadul Moustapha ñëw ngeen mu ne ko ñëw nanu sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne leen xam ngeen li waral jataay bi ñu ne ko déedéet mu daal di samp juróomi baaraam ba mu dugg ci suuf bu baax ne leen ndax xam ngeen lii lu ma ci jublu ñu ne ko déedéet mu ne leen dama bëgg waxtu yu juróomi doon seere ci lii may bëgg a wax ak yéen sëriñ bi daan Mouhamadul Moustapha defal naa leen ba addunay tukki ku ngeen fi taseel yéen a koy gën baay defal naa leen ba addunay tukki ku ngeen fi taseel yéen a koy gën baay bi waxee loolu sëñ Daam radiyallahu anhu daal di wax ne waxtaan wi de bu yemoon foofu sax neex wala dana neex sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko dana ko weesu daal ne xanaa loolu di wenn way jur mënalu ko doom ja defal naa leen seen tey ju nekk mooy dàq seen démb defal naa leen seen tey ju nekk mooy dàq seen démb loolu xanaa wutkatub alal mënalu ko doom ja defal naa leen seen ruux yooyu saa su tàqalikook seen yaram wi ma tabbal leen aljana defal naa leen seen ruux yooyu saa su tàqalikook seen yaram ma tabbal leen aljana te àjjana jama leen di tabbal day yàlla suñu borom daa bindul ju ko dàq waaye kon ca laa leen di yóbbu àjjana jooji bu ngeen te duggee du ngeen te fekk tur wu dàq seen yaari tur yooyu foofu nag loolu rek la wax léegi nag ñu ne ñaari tur yooyu mën naa nekk Mouhamadul Moustapha ak Mouhamadul Fadal wala Mouhamadul Moustapha ak Abdourahman waaye ñaari tur yooyu la wax du ngeen fa fekk lu dàq seen ñaari tur yooyu li ci des nag mooy yàgg fi ak mucc bàyyee naa leen ko bu ngeen ko bàyyee mu set bu ngeen ko bàyyee mu booy nee na woon nag ñaanal ñi faatu ak dimbale ñiy dund dana tax a gudd fan waxoon na itam ci ay waxtaanam liy tax a mucc yooyu itam képp koo xam ne yaa ngi topp waxtaan yi da nga ko mën a jàpp sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ngeen doon seen baay te bañ a donn seen baay na ngeen doon seen baay te bañ a donn seen baay xam ngeen nu mu mela ñu ne ko déedéet mu ne daa am dëkk boo xam ne ku mokkal alquran lool dafaa nekkoon ñëkk mujj xam nag dañoo jàppoon ne amul doom waaye ñëkk njëkkoon a xam bu yàgg xam nañ ne am na doom waaye doom jooju day mbirum làmb kookii nag ba mu faatoo waa dëkk ba dajee ñii wax ne am na doom ñii wax ne amul doom ñuy seet doom ji ba fekk ko muy bëre ñu ne ko sa baay day dafa génn àdduna danoo bëggoon nga ñëw ca kër ga mu daal di solowaat daal di dikk toog ci lal ba baayam daan toog fekk na way juróom nag am na ak tiget te mooy defukaayu téere gu mu teg mu tiim lal ba mu di ca teg kaamilub alquran saa su xelam nekkee ci jàng alquran mu yëkkati ko jàng ba xolam sedd mu tegaat waaye doom jooji di mbërum làmb moom yi nag ba mu ñëwee donn gu mu donn baayam waaye duunul baayam ñàkk gu ma ñàkk jàng wala ñàkk gu ma ñàkk ab yar tax na mu doon fuddu loxoom fël kaamil ba tasaaroo ña fa nekk daal di koy for dajale ko jox ko ne ko kii de sa waajur moo ko daan saytu di ko lijjanti mu nekk ca di lëx-lëxi ba sonn te mënta fexe ba mu lijjanti ko kon kooku dafa donn baayam waaye doonu ko kon soo doonee sa baay te sa baay nekkoon fam jaaroon tànk yam jaaroon melakaan moom awoon doo ca bàyyi dara da nga koy doon waaye donn nag moom mooy toog fa mu toogoon rek kan loolu alxuraan wax na ko nga xam ne nekk ñu ay xalifa xalfan la ñu doon wa tilkal amsaar nadribuha linnaas wa ma yaxliqu illa al alimun sëriñ bi mënu seetloo xam ne misaal bëri na lool ci waxam naka noonu bu nu xoolee alquran bëri na lool lu muy misaal néew da lu muy wax te du ko misaal aleykum salaam
ka sarabin biqiatin ka masali kalbi ka masali ximaar ka anna fi usnayhi waqrun aw ka salamatin fil bahri ila axiri kon mi ngoog xam naa foofu la ñu tax rek xam naa ba suba ak jàmm insha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu